képp ku ma seetaan maa ngi lay ñaan nga jàppale ma ci sama njaboot gi ndax sama borom kër amul doole képp ku ma seetaan daal maa ngi lay ñaan ci ay couche meew même yére sànke bu ñu tëdd sax guddi amuñu ko guddi damay mujjee obligé toog ba bët set di dàq yooye ndax ñàkk sànke képp ku ma seetaan daal maa ngi lay ñaan nga dimbale ma ngir yàlla war a sóor képp ku ma mën a dimbale rek nga dimbale ma sama seex yi sonn naa trop sonn naa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokku chrétien yi mbokki évangélique yi képp koo xamante ni rek mi ngi soqeekoo ci suñu maam Adam ñu ngi lay nuyu te di la wormaal di am mbégte ak xol bu sedd jàkkaarloo waat ak ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo di suivre Pape Niang ci social bi nga xamante ni ñu ngi koy def. waaye di beral ay kàddu yu cant ak ngërëm ñeel ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci TikTok bi wax dëgg yàlla vidéo bi tey fu mu egg tey TikTok bi moo ko fa yóbbu grâce à ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci partager vidéo bi ba wax dëgg yàlla am nañu am xel mu dal ci soxna si nga xamante ni moom moo amee ñetti seex yi ba noppi di dund ay jafe-jafe yu doy waar. wax dëgg yàlla boo leen gisee tey sama oto bi maal bi daanaka fees na dell ak ay bagage xam naa ni xale yi lu ñu ñàkkoon ci wàllu meew wala ñu ñàkk ko ci couche mu mel ni tey seen ñàkk googu dañ na tey grâce à Pape Niang social waaye grâce à bonne volonté yi nga xamante ni ñoom ñoo ci jàpp ba tax mu yegg si fii képp koo xamante ni tàbbal nga ci saw ñaq yal na la yàlla suñu borom fay. képp koo xamante ni taxawu nga seex yi nga xamante ni tey bu leen seen yaay gàddu woon naan day dem di yelwaan dana xëy dox ba ngoon jot xale yi di ñaq tàngoor di leen bëgg a rey te duñu am sax junni bu mat ndax tey Sénégal bëri na ñoo xamante ni am na njërmande waaye li ëpp ci sénégalais yi bu ñu rombee kuy yelwaan amaana duñu ko fullaal moo tax dañuy xool li gën a ñàkk fayda ca la ñu yor moo xam dërëm la wala ñaar dërëm juróom wala fukki dërëm daal di ko koy jox xoolal ki nga xamante ni dafa yor ak njaboot yor ñetti tuut tànk ba yor borom këram daanaka dëkk ci këru location tey sunu borom dénk ko mu am ay tuut tànk amut lu mu leen dundalee génn ci mbedd mi naan la yaay seex a ngi yalwaan ñu di ko sarax ay suukar wala ñu koy sarax ay tuuti ceeb kañ lay am lu mu dundalee njabootam gi waaye grâce à ami internet bu an taxaw ñu Weredi TV grâce à ami internet yi nga xamante ni ñooy suivre Pape Niang ci TikTok bi mboolem koo xamante ni daal jàppale nga soxna si te yàlla rek tax yàlla na la yàlla fay ñi nga xamante ni ñoo ma jox ay yére comme ni ma ko waxee woon ci vidéo bi noonu laa ko defee nee woon naa leen ku ma woo foo mënti nekk danaa déplacé wu ñëw jël yére yi andil ko soxna si wax dëgg yàlla ngir njabootam gi ki ma njëkk a yónnee ñetti junni tey ci suba mooy soxna si nga xamante ni moom wuy juróom bu góor dafa am ñetti doom yooyu mu tuddee leen kenn ki mu tuddee ko Cheikh Omar keneen ki mu tuddee ko ki nga xamante ni moom moo di Abdallahi waaye keneen ki mu tuddee ko Dibor moom sunu mama boobu su déggee li may wax xol ba dana sedd ndax nee na daa bëggoon papam kon maa ngi koy ñaanal di ñaanal maamam ak ay mbokkam yëpp yal na leen yàlla fay waaye maa ngi ñaanal bu baax a baax ki nga xamante ni moo ma jox ay yére foofu ca amoo siis yal na ko yàlla fay. ki nga xamante ni tamit moom moo ma jox ay yére foofu ca cité millionnaire moom it yàlla na ko yàlla fay waaye ki nga xamante ni tamit jox na ma ay yére nekk fële wax dëgg yàlla ca diwaanu Grand Yoff moom it yàlla na ko yàlla fay képp ku jooyoon ci vidéo bi tey di nga bég kan moo lay bégloo waa Fondation Sohna Baly Mountakha lan la ñu def fan lañ ko def
bu nu àggee ci biir buñ fi bàyyi woon ay jooy bu ñuy génn dinañ fi bàyyi mbégte maa ngi ànd ak Baye Sewru Fall sama rak sama xarit sama lépp fépp sama lu nay fu ne fu ma gessoo gis ko ànd ak ki nga xamante ni mooy Baye Ahmed Sougou social wax dëgg yàlla di jàpp ci liggéey bi bu baax a baax ñuy jël seen ñaq di ko ci tàbbal ñuy dimbali jaami yàlla yi te yàlla rek tax comme ni ma koy waxee Pape Niang collecteur la Pape Niang day fekk ñi nga xamante ni tey bu ñu génnee ci mbedd mi tàllal loxo kenn du leen sarax tey mu dem féete leen foofu laaj bonne volonté yi ñu jàppale ko te yàlla rek tax xam naa ni vidéo bi démb la dugg tey ñu jàkkaarloo ak yéen nañu ànd ci biir xool xale yi la ñu maroon muy meew la ñu xiifoon muy meew la ñu ñàkkoon muy ay couche tey couché leen bu sa toile dina fi deñ ñu àgg ci biir. di santaat yàlla suñu borom di am mbégte ak xol bu sedd lool macha allah ci lii nga xamante ni jaami yàlla yi teg nañ ko ci sama loxo bu sell bi ma fas yéene koo jël teg ko ci loxo soxna si nga xamante ni mooy soxna Bintu Ngom soxna Bintu ami internet bu an taxawu ñu Weredi TV soxna Bintu ami internet yi nga xamante ni ñooy topp Pape Niang ci TikTok bi ak fu ñu mënti nekk lii nga xamante ni andil nañ la ko na nga xam ni ñàkkul bis boo xamante ni liggéeyal nga yàlla suñu borom ci doomu jàmbur te bàyyi woo ci xel la nga defal yàlla mu doon lu néew xëj na jàppee woo ko dara sunu borom jox la lu ñëpp bëgg li ëpp ci ñun ñu bëgg ko waaye ba tey yàlla suñu borom dénku ñu ko ñu ngi masawu képp koo xamante ni mu ngi sëy te amul tout tànk waaye ñu ngi masawu képp koo xamante ni daal suñu borom dénk ko njaboot waaye di masawu ba tey ñi nga xamante ni suñu borom dénk na leen njaboot ba noppi amuñu luñ leen yore ba noppi di dund ay jafe-jafe yu mel ni yi nga xamante ni moom la soxna Bintu mi dund tey nag dañoo ñëw ngir feral ay ronkoñam dañoo ñëw ngir feral ay ronkañu Bintu te yàlla rekk tax ngir maanaam moom mile li nga xamante ni moom la doon sàkku mu di couche ak meew mu mel ni ku ñaan yàlla te ñaan ga dëggu ci sa xol suñ borom may la boole la ak say moroom
ñu féete la fi la sunu borom waroon a féete. mention spéciale ak képp koo xamante ni man leeroon na ma démb bi ma toogee fii maa ngi doon yëg ci sama xol ni Bintu mi dinañ ko jàppale te mu mel ni loolu mooy li nga xamante ni moo am ginnaaw lii nga xamante ni andi nañ ko ci ay xéewal mu jóge ci ay loxoy jaami yàlla ñu liggéey seen xaalis mu lew leen fi ñu mën a jaamoo yàlla bari na waaye ñu tànn soxna Bintu ak njabootam gi ñu ni ñoom lañ fas yéene jaamu yàlla barkeel seen alal ci soxna Bintu ñëwuñu rek nag indi li nga xamante ni moom la bonne volonté yi jàpp waaye dañoo indaale ànd ak wax dëgg yàlla waa fondation Soxna Baly Mountakha fondation boobu dinañ la seet si waa fondation Soxna Baly Mountakha dinañ la seet si te wallaahi buñ la seetsee di nga xam ni seet si nañ la lu jiitu ñu ñëw ci li nga xamante ni moom lañ indaale bi nga gisee tey lii nga xamante ni moo di meew ak couche wax dëgg yàlla ay sànke yi nga doon jooy ni amuloo ko jënd naa ñaari sànke waaye benn sànke bi benn soxna moom moo ko jaayanteeg yàlla moom ak borom këram yamuñu ci joxe nañ ay meew ak ay couche macha allah yàlla na leen yàlla fay. ki nga xamante ni tamit mu ngi foofu ca cité millionnaire moom tamit jàpp na ci te yàlla rekk tax wax dëgg yàlla yëkkati li nga xamante ni moom moo di couche yooyu noonu teg ko ci sunu loxo ak mboolem lu ci ànd. wax dëgg yàlla di sant ki nga xamante ni mu ngi fële ca diwaanu amoo siis moom tamit soxna su baax soosu yëkkati na ay yére jox ñu ko waaye am na koo xamante ni mi ngi nekk ca rond point sédiment moom tamit yëkkati na ay yére jox ñu ko. ñu jënd meew am benn jaamu bi yàlla bu nekk Parcelles Assainies moom tamit jënd na meew jënd na couche ngir féddali wax dëgg yàlla maanaam yërmande gi mu am ci wax dëgg yàlla ki nga xamante ni moom mooy soxna Bintu Ngom ak njabootam gi. démb biñ fiy ñëw xale yi kenn mënu leen woon a téye kenn ku nekk ngi doon jooy waaye tey mu mel ni xale yi dañoo yëg maanaam ngëneelu yàlla li nga xamante ni sunu borom wàcceel na leen ko tey. waaye wax dëgg yàlla mbégte la ak fierté waa fondation wax dëgg yàlla Soxna Baly Mountakha dajale naa nag la ma dajale daanaka tolloon na ci 40 ak juróom benn téeméer li ma dajale man Pape Niang loolee ma dajale nag jëndal naa la ci meew yu doy jëndal la ci ay biberon jëndal la ci ay couche lépp li nga xamante ni daal gis nga ko fii te bokkul ak li ma nit ñi jox wax dëgg yàlla ci loolu laa ko jënd. waaye ki nga xamante ni waa fondation wax dëgg yàlla Soxna Baly Mountakha dañoo yëkkati téeméeri junni teg ko ci sama loxo ni ma sëñ Pape téeméeri junni yi dañoo bëgg ki nga xamante ni mooy soxna Bintu Ngom moom mu seral ay ronkoñam te naxe ko ay doomam te xam ni waa fondation bi danañu ñëw lan mooy sa kàddu gu njëkk. asalaamaaleykum Pape ma nuyu la nuyu ñii nga àndal balaa may wax dara maa ngi lay sant bu baax tamit képp ku ma defal li maa ngi lay sant bu baax di la ñaanal yàlla na yokk li nga def ni Pape taxawu nga ma bu baax depuis ba démb ba tey maa ngi sant yàlla bu baax fu ma taxaw maa ngi lay ñaanal maa ngi sant tamit suñu waa kër gi taxaw ndax ñoo ma jàppale tamit maa ngi lay sant bu baax. maa ngi lay sant bu baax ñu jël cant ki jébbal ko képp koo xamante ni mu ngi ñuy seetaan wax dëgg yàlla jataay bi mën naa bañ a yàgg ndax dañoo jël sunu kàddu dénkante ko kàdduy kilifa muy waa fondation Soxna Baly Mountakha dañuy ñëw nag jébbal ki nga xamante ni mooy soxna Bintu xéewal gi nga xamante ni moom waa fondation boobu jaayante nañ ko ak li des ci li ma jaami yàlla yi jot a jox ngir ñu teg ko ci loxoom wax dëgg yàlla yàlla na leen yàlla fay. ni ngeen seralee sama xol bii teralee ko soxna Bintu mii
yal na leen yàlla suñu borom teral yal na leen yàlla suñu borom fay lépp lu ma jaam jox amul benn dërëm boo xamante ni jël naa ko tàbbal ko ci sama biir bii billahi lazi barki lazi laa ilaha illallah amul 100 francs bu jógee ci benn jaam mu teg ko ci sama loxo bii ma jënd ci gasoil wala ma jël ko def ko ci sama biir bi ndox sax naanu ma ko ci kon nag liñ ma jox jëmm ji moo tax kon dama ko koy jox ba mu yëg ni liñ ma jox naa ko te yàlla rek tax bàmmeel ñuul na ñaaw na lëndëm na jëf rek a fay seede borom mën naa leen a nëbb mën naa lekk seen xaalis waaye mënumaa nëbb yàlla te it lu ma fi lekk ëllëg yomal xiyaam dinaa ko fay wax dëgg yàlla na ngeen am xel mu dal xam ni jëmm ji ñeenti atu yàlla mi ngi nii muy def social musuñu maa yóbbu police musuñu maa def lenn loo xamante ni ci commentaire yi sax kenn du ma saaga ndax ñëpp xam nañ ni Pape Niang nit la ku amay yërmande te yàlla rek tax tabax naa ay kër te aw ma kër tabax naa ay néeg te aw ma néeg tabaxal naa ay jaam te ba tey sama kër baay laa dëkk kon nag ñun àdduna ñoruñu ñun ëllëg yomal xiyaam moo nu ñor te dañoo nekk ay ndaw te lu ñu tàbbal ci gaalug bàkkaar dafa yomb fan la ñu mën a jaar ba yàlla jéggal ñu ñu dégg ci waxi mag ñu baax ñi ñu ni suñu borom nee na képp ku layal ab jaam bu xiif nga jox ko mu lekk te yàlla rek tax sunu borom nee na lii moo ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkk kon dañuy yëkkati teraanga ji nga xamante ni duñ ci dara bul ñu sant bul ñu gërëm santal yàlla gërëmal yàlla waaye ñaanalal ñi nga xamante ni ñoo jëf-jëf ju màgg ji ma yëkkati xéewal gi teg ko ci sa loxo xaalis nag wàññi la sant waaye après nga wàññi ko Youssou Ndour dafa aay de Youssou Ndour mi nga xaalis neex na xam naa si dara ñu tey yal na leen yàlla fay acca ñaar fukki junne ngi noonu di 100 000 francs ñeent fukki junne ngi noonu di 200 000 juróom benn fukki junni di 300 000 juróom ñett fukki junni di 400 000 téeméeri junne ngi nii di 500 000 francs ñaari junni ñeenti junni juróom benn junni juróom ñetti junni fukki junni ak ñaar fukki junni ak ñaar fukki junni ak ñett fukki junni ak ñeent ah lii mooy fukki junni ak ñeent mooy fukki junni ak ñeent mooy fukki junni ak juróom 575 mi ngi noonu tey ndax kontaan naa trop tonton Pape ni ma taxawu yal na suñu borom taxawu leen. maa kontaan nga. kontaan naa trop. man li ma bëgg rek mooy nga kontaan naa di la ñaanal yàlla may la njaboot ju barke. mbaa tey xale yi dootuñu jooy meew. dootuñu jooy meew. lan moo tax. jox nga ma lu doy lu mot. mbaa dootuñu am jafe-jafe couche. déedéet dootuñu am jafe-jafe couche. lu tax. yaa ma taxawu. Ndaysaan ami internet Yalla taxaw man lantinoor laa ci rek dañ maa jox rek ma indil la duma ci dara booy santal yàlla booy gërëm leen ñoom man duma ci dara gërëmal waa fondation Sohna Baly Mountakha li ngeen ma joxoon jox naa ko nii ngeen ko bëggee woon defalee naa leen ko nii li ma jotoon a dajale ci ñi nga xamante ne ñoo may yónnee ay ñaar téeméer ay junni juróomi junni juróom benn junni amul kenn ba vidéo bi dawee ba léegi amul kenn ku ma yónnee ñaar fukki junni li may wax ñëpp a ngi may déglu waaye lépp liñ ma yónnee tolloon na ci ñeent fukki junni ak juróom benn téeméer ak tuuti indil naa ko lépp tey nag dugg naa ci néeg bi ba mu jeex gisuma fi ventilateur te moom mii le toog
ana kan mooy jaayanteeg yàlla may ko téléphone ndax man bëgg naa ngeen di ko jot ndax li ngeen ko bëgg a wax amaana su ngeen ma ko waxee mën naa am ma wax ko waaye mën naa am duma ko mën a wax ana kan mooy teral soxna si ci ay yére doom yi moom am nañ ay yére waaye doyul de waaye moom daa war a am ay yére damay jël kàddu gi nag jébbal ko Baye Sawru mu sant waa Fondation Soxna Baly Mountakha sant bonne volonté yi ci teg loxo sant waa TikTok bi sant ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ci jàpp ku defal yàlla daal yàlla fay la. maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu mboole mbokki ami internet bu association ànd taxaw ñi Weredi te yàlla rek tax di jiital ci nuyoo bi samay magi bopp di soxna Aïssa Fallilu di nuyu ki nga xamante ni moo di soxna Antamar magu Sawru Fall di leen sant bu baax a baax seen taxawaay ci jëmm yi am na solo yal na yàlla fay leen. di amaat mbégte bu baax a baax ci saa suñu demee ci barab yu mel nii fekk jaamu yàlla boo xam ne mi ngi doon dund coono ak naqar ak fitna bu jéggi dayoo toog ci ngorom buggul ko xamal amaana mu muñ ba xam ne jéggi na dayoo mu am yaakaar ci yéen ami internet yi nga xamante ni def te yàlla tax rek mooy seen pas-pas ak seen yéene. bari na saa su nekk suñu demee tournée yoo xamante ni bañ fa demee premier jour bi ay jooy la ñu fa jëlee saa yu ñu yàlla dimbale ñu fay delluwaat mbégte la ñuy am lu ci mel ne tey soxna si ngeen xamante ni gàtt amaana xol bu sedd la toogee fii waaye damay wax ni ku xool tut tànk yi muuminu yàlla yi nga xam ne xamuñu dara ñii ku leen teral yàlla teral la ku far seenu xiif dootoo xiif ilaa yawmi diini ñeenaa lool ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci liggéey bi ñi joxe couche ñi joxe daal kenn ku ci nekk yéene ba nga am ba defal ko njaboot gii na la biir ne yàlla sunu borom nga lebal ndax ñii xamuñu dara xale yi li ñuy doon ay tut tànk seen jëf ju màgg ji yëg dinañ ko yëg ndax li tax dinañ ko yëg mooy xale yu daan xiif bu ñu toogee ay fan heure bu lekk jotee ñu lekk heure bu naan jotee ñu naan dinañ laaj seen bopp ci seen xel fan lañ jëlee liñ barkeeloo bu boobaa yàlla moo leen xamal ni jaamukatu yàlla yi ma boole ak ànd taxaw ñu Weredi ñoo leen taxawu te jëme yàlla rek tax kon nag cant ak ngërëm dalee ni ñeel saa su nekk di wax ni liggéey baa ngi noonu nañ leen ànd booloo takku di dimbalante suñu biir te jëmmi yàlla rek tax Baye Pape mi ngi doon dagaana léegi soxna si téléphone bu kenn mel ni man di wax ne ku ñu jox téeméeri junni ñu lay ñaanal téléphone téeméeri junni du pour téléphone pour xale yi la kon nag képp ku am téléphone te mën koo dimbalee soxna si te jëm yàlla rek tax ñu ngi la ci tàllal loxo te jëm yàlla rek tax sant ba sant jeex sant yàllaa ci gën a wóor gërëm ba gërëm jeex gërëm yàllaa ci gën a wóor waaye mënta ñàkk ñu ne jaajëf Baye Pape Niang ndax saa su nekk li mu ko waxee dëgg la xéewal gi nga xam ne moom la ko jàmm yàlla yi di yónnee suñu àndoon ci oto bi ba paan gasoil moo xam fu ñuy mën a woote pour am xéewal guñ jëndee gasoil waaye bu 1 million nekkoon ci poosam dërëm du ci jar gasoil dem ci oto bi suñu xiifoon bay dee duñu ci lekk duñu ci naan waxuma sax moom waaye ñun ñii muy àndal rek dem na ba ku ci nekk ci ñun boo ko gisoon mu yor 1 million même boo xiifee amoo loo lekk sax di nga rusa wax Pape Niang damaa xiif ndax bu dee lool rek la yor da ngeen di ànd takk seen biir waaye du ngeen ci lekk du ngeen ci naan kon nag jaamu yàlla ci jaamam ñi lantinoor la du tee diw wallahi azim mooy dëgg kon nag waxuma sax yaaye seex yi waaye ne leen biir ni seex yi ñaanal nañ leen ci seen biir xol te ñii lu ñu wax yàlla dégg ngir yàlla day wax ak ñoom ñi di ko dégg kon nag li yàlla ni ñuy wax yàlla mu di ko dégg mu jëm ci yéen yàlla na leen ko suñ borom defal ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Khadim jërë ngeen jëf. dëgg yàlla tey moom daa mel ni ruy dina fi gëj dina fi gëj dina fi gëj moom. c'est sûr. bàyyi naa ruy. loolu rek laa bëggoon mu ree nee na bàyyi na ruy ndeysaan awma lu ma leen wax bàyyi naa leen ak yàlla teralu leen soxna si man ngeen teral ndax bi ma toogee fii démb am na confiance am na yaakaar xëy rek gis nit xamoo ko mu ñëw taxaw ak caméraam tàllal la micro nga wax mu génn dem nit ñi di ko yónnee xaalis sa xel dal amul benn yoon bu mu jël benn téléphone woo ma ci ba tey jii nii ma ñëw andil ko li ma yàlla jox jaarale ko ci ay jaamam ñu teg ko ci sama loxo ma delloowaat ko ci loxo bi yàlla tey ñaan yàlla fu mu bàyyeekoo yàlla na fa yokk yàlla na gën a bari yàlla na gën a barkeel yàlla na leen yàlla teral yàlla na leen yàlla jàmmal yàlla na leen yàlla suturaal yàlla na leen yàlla barkeel képp ku ci def sa ñaq képp ku amoon yéene def ci te amoo yàlla na nga ko am bay defalaate te jëm yàlla rek tax yàlla am na ko yàlla mën na ko yàlla miy aji màgg ji yàlla na leen yàlla fay yàlla na ngeen wér yàlla na leen yàlla suturaal soxna si bég na de billaay bég na
man loolu rek laa bëggoon mu bég te ku defoon doolil néeg bi laa bëgg ñu soppi ko dama bëgg lii am ci néegu jigéen ñi nañu defal sunu baay Cheikh Ndiaye. waaye tey dañuy yëkkati li nga xamante ni mooy téeméeri junni teg ko ci sa loxo te yàlla rekk tax te yàlla rekk tax. alhamdulilah. ay Cheikh yëg-yëg bi lan la ci lii nga xam ne moo fi rot ak li ñu la defal tey te duñ ci dara lépp di bopp. yaram daw rek lenn rek moo ma naqari ngeen defal ma teraanga ju metti nii di yëngu ma den dégg rek di gisuma leen man yaakaar naa bu ma leen mën a gis ba xool ba gis leen yaakaar naa bu ma leen xoolee da ngeen texe àdduna àllaaxira waaye nag yéene ji ci xol bi yàlla na leen yàlla defal texek àdduna ak àllaaxira kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. jëndal ko chambre à coucher defal ko ki nga xamante ni mooy yaay Mami Diawara defal ko ki nga xamante ni mooy lobe top loolu laa ñaan yàlla def ko fii muy tëdd ci lal bu nooy lal bi xat na moo ki doomam lal bi bu xale yi tëddee moom boo mooy suuf lay tëdd te war naa mën a nag jóge ci lalu bii dem ci lal yu mag yi nga xamante ni xale bu ñëw danaan la yaay ci kaw yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def. kàddu gu mujj gooy tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan muy ami internet an taxaw ñu Weredi TV ak waa Fondation Sohna Baly Mountakha ak waa an taxaw ñu Weredi nekk ci TikTok bi tey lan mooy li ngay wax ci sa xol ngir bëgg ñu dégg ko te yàlla rek tax. maa ngi leen di jaajëfal bu baax di leen di ñaan yàlla képp ku ma taxawu yàlla na suñu borom taxawu la. kañ nga gëj a lekk ginaar. yàgg na. mbaa tey di nga lekk ginaar. dinaa lekk ginaar. lekkal ginaar.